Salaamaaleykum. Anta Babacar Ngom naa def Ngom na koy tey ba yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul naka góor gi nu mu def baa mu ngi ci jàmm rek léegi naka monsieur baa mi ngi ci jàmm nuyu ma ko Anta am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay assume damaa añagut moo tax ma xaw a kii yambare Anta man de buñ weesoo waxi serpa yeeg ñoom kii yeeg lekkoo leen naanoo leen géeg yooyu ñoom kudd dans la prière dans la bouche buñ weesoo loolu dama bëggoon ñu waxtaan parce que Anta boobu ba léegi man damay déglu yi ma xool si programme Anta amoo programme amoo kay s'il vous plaît Anta dangaa mun bàyyi victimiser ko dama laa bëggoon jàngal tuuti jox la conseil parce que en politique vraiment ñun lijjantiwu nit ki lim dund ak passé wam ak fu mu jaar ak fi mu nekk moo ñu ñor fi mentalité am nekk moo ñu ñor li nekk ci xelam ci liggéey moo ñu ñor Anta ngay wër rek chaque jour di wax dund gi gëj ngaa génn fan yi nag gës naa ne booy génnaatee di ñu indi programme indi ñu ay plan d'action yu am importance réew moo xam ne nag ay góor ay nekk souvent ay candidat soxla nañ jigéen nga ñëw jëmmal leen Anta Babacar Ngom nga ñëw waroon a indi beneen xar kanam gu bees parce que jigéen ñi fi nekk gis na leen ay Mimi Touré fi nekk ak ay Aïda Mbodj tax nga dañoo ñu joxul leen suñu réew mi man gis naa fi beneen daam à part yow beneen daam laa fi gis bu ma fekkantaloon ci groupe ba la ñu ma dalaloon madame Thiam PDG des góorgóorlu moom laa fi gis mënoon naa def ni yow ñëw wane jaar-jaaram ndax gënoo ko métti la dund mais au moins moom mi ngi wër sax di financer les femmes di dimbali ñi nga xam ne si ñi ñoon am xam exclusion des femmes dans la société tout ça au moins kooku tey ñeme nga ko joxum réew waaye Anta nan la lay joxee réew ñu gis ñu loo def Anta sa léegi nga jiite sax yow chaque jour ñu envoyé message na ma Anta du fay salaire Anta am na problème Anta problème bii nangam ak nangam Anta mënoo jiite fa nga yor nga bëgg ñu jox la réew mi indil leen ñu programme nit liggéey dafa am danga lay gis ngay liggéey ñu doog a xam ne kii liggéeykat la lii ma la wax sànq di gone gii ma la wax sànq madame Thiam mii PDG góorgóorlu xaw ma keroog ba ma defee ci moom ay recherche gis naa mi ngi liggéey au moins mi ngi jàppale nit ñi mi ngi génnee xaalis di financer ay femmes mais yow gis ñu ba léegi loo ñu jox comme résultat ni lii yaa ngi koy def yow ak yeneen di candidat donc dañ bëggoon wala ngeen di ñëw di prononcé di laajum réew ngeen wane seen bopp ci société bi wane seen bopp ci liggéey ba ñu xam ne ay liggéeykat ngeen waaye sama baay am na ay milliards sama baay am na lii kat taxut nga mën a liggéey yow sama baay mën naa liggéey taxut nga mën a liggéey d'accord waaw kooku ba Anta booy génnaat xam naa fan yaa ngi xalaataat nooy génne wa booy génnaat bu fi ñëw di ñu wax ay serpade dégg nga day wallaay Achib Anta Babacar Ngom maa xorom rek